dikk ak yéen ci xibaar bi le lu aju tey ji ci jano bi Ousmane Sonko doon jano ak waa France 24 RFI maanaam rajo France Internationale mu mel ne nag xam naa depuis bi Ousmane Sonko engagé wu politiquement ci biir Sénégal ak léegi lii di seen daje bu njëkk mu mel ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar daje bi daal dinay am tey ñi ngeen ko xamee rek ay boori 14h15 GMT waaye nag presque 18h15 ci heure bu Paris. laaj nag daal dinay dox si diggante ak moom lu toll daana ci fukki minute ak ñeent mbaalu teg tuuti mu nekk rek juróomi question yoo xam ne ñii di journaliste yi daal dinañ ko koy jëmale question bu njëkk bi dañ ko njëkk a laaj ci mbirum viol bi ak lu tax mu révisé lii di test ADN bi lan moo tax nanguwuloo def test ADN ñaareelu laaj bi ñu laaj ko tamit ci mbirum kii di Karim Wade Khalifa Sall même sax Aminata Touré ñi nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñi ngi lay tudd ci mbirum yoon ñu laaj ne ndax du kon Macky Sall ñooñu daf leen a bëgg a délibéré maanaam daal bëgg leen a daal écarté ci mbir mi moom moo tax. ñetteelu laaj bi tamit ñu laaj ko ci mbirum troisième mandat bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee biir Sénégal ñeenteelu laaj bi ñu laaj ko ci complot bi Ousmane Sonko daan wax rawatina ci élection yi ñoo mujj di wax ne waa France dañ ko def ko lii di opposition bu Sénégal juróomeelu laaj bi nag moom mooy manifestation yi nga xam ne ñu ngi ko doon def biir Sénégal surtout opposition bu Sénégal ak xëy na leen ci activistes yi ngir contre lii di nekkuk France foofu la ca biir réewum Sénégal comme ni ko Mali di defee ak Burkina Faso ak ay Niger kon juróomi laaj la ko journaliste yi laaj bu ci nekk nag Ousmane Sonko indi na ci ay tontu ñu tàmbali ci biir laaj yi première laaj bi dañ ko laaj ne ko dañ la accusé viol ba noppi demandé la nga def test ADN nga bañ koo def lan moo waral nga gàntal ko te loolu def ko mu waroon a doon li lijjanti mbir mi benn yoon mu jeex Ousmane Sonko rek dafa daal di tontu ne moom comme ni mu ko daan waxee rek depuis ci njëlbeen ga depuis bu ñu yëkkatee dossier bu viol bi ci Adji Sarr naka jekk moom li mu mosoon di xam ne rek mooy ne complot la ndax complot boobu nee na dafa fës ci lu bëri te loolu mën na ko justifier maanaam war na ci ay preuve yu bëri yoo xam ne war na complot daf ci am ci biir complot boobu nag nee na. moom Ousmane Sonko du masa nangu di joxe lii di ADN am ci ñoo xam ne ay comploteurs lañ rawatina ku mel ne Bassirou Gueye mi nga xam ne moom mooy procureur te sax nag osé bay dem sax di falsifier ay PV nee na daal moom Ousmane Sonko ci gàttal mënut a joxe ADN am ci loolu ndax dossier bi nee na dossier complot la du dossier bu ordinaire maanaam daal dafa laal na politique laal lépp ba tax na moom it lépp loo xam ne daf koy dugal ci mbir mi rek moom it du ko nangu def ndax xam na ne viol amul te musta violé te du masa violé benn yoon. ñaareelu laaj bi ñu doon di ko koy laaj wax ko ne ko Karim Wade Khalifa Sall Aminata Touré ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk rek yoon mi ngi nekk sa ginnaaw ba sax tere leen di bokk ci jongante yi nga xam ne ñu ngi am foofu la ci biir Sénégal ndax loolu nee na du nuru rek loo xam ne mooy bëgg leen a xañ seen wàll ci bokk gi Ousmane Sonko bi mu tontu rek def na leen yéen daanaka tontu ngeen laaj bi mooy kii di président Macky Sall bëggula dem ci ay élections di ci am ay adversaire loolu moo waral mu def lu mel noonu Karim Wade def ko Khalifa Sall waaye tuddaalik sax nee na même Barthélémy Dias sax nee na ñu ngi koy topp ci loo xam ne tey bu fekkee ne am na condamnation définitive maanaam bu dee li ñu koy tuumaal ñoom fexe na ba saxal ko ci kawam non seulement du mën a bokk ci ay jongante waaye mën na perte sax maanaam moomeelu député ci biir assemblée ba noppi perte sax nag lii di mairie bu Dakar lii lépp rek nee na moom Ousmane Sonko di ay jëf yoo xam ne kii di président Macky Sall daf koy def ba noppi aussi nee na ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi muy wax ci côté communauté internationale bi yëpp di leen traité ne ay terroristes leen ay wuyu leen ay bandi leen nee na loolu tax na ba daanaka sax communauté internationale bi ñoom daal yuunu sax jéem a jàpp lii di opposition bi comme ay nit yoo xam ne ñu responsable lan di leen xoole bët boobu leen Macky Sall di tuumaal ci biir réew mi ak bitim réew fenn fu ci nekk mu mel ne rek daal kon président Macky Sall moom kese moom mooy ki capable mën a gérer Sénégal waaye ñu ci des ñëpp daal du ay nit yoo xam ne yu am capacité mën ko gérer la ngir tuuma yu rëy yi nga xam ne mi ngi koy teg seen kaw ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. ñetteelu laaj bi ñu daal koy laaj ci mbirum troisième mandat bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy laam-laamee waa France ñoo
na ko laaj ne ko nag président Macky Sall nag c'est vrai moom waxul benn yoon ci lu bees ci ne dana def lii troisième mandat lu dul lim ci dégg ay jege ñaaleem di ko wax loolu naka la ko mën a justifier ndax nee na bu fekkente ne moom solo njiitu réew mi buñ sukkandikoo ci moom ci lii di constitution bu Sénégal mën na ko may waaye ay jege ñaaleem aussi tamit ñoom it ñi ngi nangu ne moom dañ ko ci poussé pour mu daal ciy dem loolu Ousmane Sonko daf ciy tontu daan ne loolu lu ruslu la ci biir Sénégal waaye ruslu tamit ci Afrique ñu toll foo xam ne dañuy wax mbirum troisième mandat daal di indi Macky Sall président bi fi mu toll woon ci jamono yi mu doon xeex loolu depuis 2012 ci taxaw Abdoulaye Wade moom jaraloon ko yor benn mergadoom taxaw di xeex troisième mandat loolu mu doon xeex tey jii ñu dellusiwaat ci fukki at ak ñaar ginnaaw bi muy taxawaat ci même cause boobu di bëgg a dëggal ñetteelu mandat nee na loolu rus la ci Afrique ndax Afrique ñoom lu ci ëpp lii mooy waral ñu di joxañ baaraam ndax lii fii rek lay am muy Afrique muy ku xas ba fal rek da ngay jàpp ne yow say mbokk say jege ñaale yow rek yaay ki nga xam ne yaay yelloo mbir mi yow yaa ko man ba tax na loolu moom la Macky Sall bëgg a def ba tax na mu bëgg ko forcer nit ñi ci waxtu wu nekk te loolu nee na nit ñi duñ ko may tey tamit peuple bu Sénégal duñ ko may ndax bis bu ko bëggee def du man mi Ousmane Sonko la waaye nag peuple Sénégal bi nga xam ne ñoom am nan fullay bu gisul leen neex dindi ko ñoom ñooy jóg saafaral ko seen bopp ndax kii di Macky Sall wax na moom ne amatul benn yoon lii di majorité bi Sénégal ndax li koy firndeel mooy bi muy falu 2012 mi ngi falu woon ak téeméer boo jël juróom-benn fukk yi ak juróom ci 2012 waaye élection législative yi mujj téeméer boo jël ñeent fukk yi ak juróom-benn la am loolu mooy tekki ne askan wi war nañ ko ginnaaw te moom ci jëm boobu Macky Sall moom xam na loolu ndax nag nee na lii di constitution bi li mu wax mooy kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat nee na waxuñu nombre mandat bi maanaam juróom-ñaar wala juróom wala yooyu kenn wax ko dafa ne kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat yu taqaloo loolu dafa leer nañ kon président Macky Sall mi amul leneen lu mën a defaraat ci loolu ñeenteelu laaj bi ñu daal di koy laaj ne ko ci sa candidature bi passé ci say élection bi demee noonu lu bëri ci li nga doon wax da nga doon wax naan France dafa lal comploté ànd ko ak Sénégal loolu day wax ju yéeme la loolu la ko journaliste yi wax Ousmane Sonko nag daal di ne waaw loolu boo déggee woon mu wax ko nee na dafa am ci seen rassemblement yi ñu doon def am benn journaliste ci radio France Internationale RFI yëkkati woon fa ay kaddu yoo xam ne loolu kaddu yu diabolisé la maanaam mu mel ne lu soobantal ñoom seen i mbir tey xiir lii di réew Sénégal ci li mu bëgg a def surtout njiitu réew mi ci troisième mandat bi mu amal ko waaye aussi tamit di favoriser bu baax lii di régime bi fi nekk loolu moom moo waral moom ci booy jamono mu ne France dafa lal comploté ko seen kaw te sax nee na démb wala barki démb bi muy dajee ak lenn ci ay responsable yu mel noonu xam naa mooy bi ñuy waxtaanee ngir amal interview bi nee na kilifa yi mu dajeel woon ci waa RFI wala France 24 ñoom seen jëm bopp sax nangul nan ko ne loolu kat xëy na du lu war maanaam lu nu ñaawlu la muy kaddu yooyu nga xam ne moom kooku bokk ci ñoom waxoon na ko muy mel ne day dëggal kon moom Ousmane Sonko loolu mu waxoon beneen bi si topp tam aussi moo ne France ci boppam dafa war a leeral digganteem ak Sénégal maanaam daal feeñal position bu baax ban xam fan la féetee ndax France toujours day poser acte yoo xam ne yi muy poser day mel ne day tànnal Sénégal fu muy jëm ak fu muy jaar loolu nag moom nee na moom Ousmane Sonko duñ ko mas a nangu ndax nag Sénégal dafa nekk réew moo xam ne réew mi moom boppam la beneen bi stop tamit mooy ndaw ñi fiy dëkk danoo amaat beneen dund gu bees amaat beneen gis-gis xar kanam bu bees ci àdduna bi te loolu dootuñu nangu mukk di tënku ci benn réew mu ñuy xalaatal di ñu xoolal mbaa mu ñuy gisal ñun lépp loo xam ne ñu ngi koy jëflante ci ak nit dañuy bëgg waxtaane ko ba mu mat sëkk kenn ku ci nekk am maanaam du kii am téeméer kii am juróom déedéet gagnant gagnant mooy kenn ku ci nekk li nga war a am li Sénégal yelloo pour moom ko ca ci li ñu dox seen diggante ak ñoom ñu moom ko ci maanaam daal bépp relation boo xam ne Sénégal seq na ko France ñoom buñ dikkaatee lépp la ñuy xoolaat ñoom amul benn yoon ak France loolu la Ousmane Sonko wax nee na amul benn yoon problème ak France waaye nag li nu am mooy ñun faaw rek lépp loo xam ne Sénégal def ko moom di àqam ñu topp ko ba ma sëkk juróomeelu laaj bi nag ñu daal di koy laaj ne ko ci jamono comme dañuy dégg lu mel ne réewum Mali Burkina Faso ak demee noonu ñuy wax naan na fi France jóge pour ñu indi beneen réew maanaam daal beneen àndandoo bu bees ku mel ne Russie
nee na loolu moom Ousmane Sonko naka la ko gisee loolu lañ ko laaj mu ne ko loolu li ma ko gis rek mooy dafa nekk question boo xam ne lu doy waar la maanaam daal dafa nekk mbir bu sensible nag mooy loo xam ne daal nu ma ko mën a waxee ci olof rek mooy kenn mënu ci daal sori ci gàttal ndax li ko waral mooy taamu la ak bëgg-bëgg maanaam question de choix la ndax ñi nga xam ne taamu nan jële fi réew mi indi fi beneen réew loolu seen choix bopp la waaye nee na moom Ousmane Sonko li mu gis rek mooy c'est pas dindi benn drapeau tegaat fi beneen drapeau loolu mooy lii saafara mbir mi déedéet mbir mi mooy nit ki lépp lu muy def rek na ko xool jàngat ko bu baax a baax ndax nag ñun dañ fay nekkul di ànd ak i réew ñu ni taxaw dina protéger pour ay xeex ay guerre maanaam ñun dañoo soxlawut ay xeex àndandoo nit àndum nawle ngir suqali sunum koom-koom ci loolu la ñuy wax te loolu bépp réew boo xam ne gis nañ ne buñ ci àndee ak moom mën nañoo indi loolu kooku mën nañoo ànd ak moom waaye nee na moom daal d'accordul ci nan fi jëlee kii indiwaat fi keneen lépp rek ci loo xam ne kii neexu la indiwaat nga kële ngir di wéyal say combat principe yoo xam ne day jëm ci ay xeex te doo xalaat sax li ngay def nee na moom d'accordul loolu waaye nag waxul dara ci ñi nga xam ne ñoo ko def ndax kenn ku ci nekk li ngay def yow yaa koy taamul sa bopp wala nga di ko defal sa bopp ñun daal nee na suñ fi toogee képp koo xam ne dañuy lëkkaloog yow ci luy suqali koomum réew ma lay doon waaye ci njariñ loo xam tam day delluwaat ci réewum Sénégal ci loolu lay doon waaye du jële fi couleur bi indi fi couleur bee wala di jàppalante ci lu jëm ci wàllum xeex soxlawuñu xeex li ñu soxla mooy luy suqali suñu am réew di suqali suñu ndawi réew suñu doomi réew daanaka daal ci gàttal tënk bu nu mënee xayma li mooy juróomi laaj yi dox diggante France 24 ak Ousmane Sonko